beneen bi ci des nag moom it te bokk ci loolu moom borom alerte nañu ci bu yàgg, ndax phénomène la boo xam ne ci jamonoom la tàmbali doon feeñ. mu wax ne buñ ci taxawu day law di wéy. mooy waay ju xëy rek dagge ca làng ga xëy kaalawu kaal ak sëriñ, yor daraay sëriñ, yor kurusuk sëriñ, dajale mbooloo mu dul jeex ci turu Bàmba ji ci turu yoon bi, gëmloo la ne dafa am luñ ko déey ci defar bi. mbooloo maw xamut ñépp waru ca loola, topp ci gannaawam mu tëral leen ay programme yoo xam ne dara lu ci bokk ci diine ji bokk amut, waxuma laa lu ciy bokk ci Bàmba ji. lam leen tëralal lépp ñu di ca jaar lu jëm ci bànneexu boppam la ak lu satisfaire ak bëgg-bëggi addunaam la, waaye yàlla néewu ca, yorente néewu ca, sëriñ bi nekku ca, te pourtant ka koy def sëriñ bi lay tuddoo. ñam àndal it dañ leen gëmloo mooy ci yoonu sëriñ bi laa leen jaarloo, lépp sëriñ boo xam ne ko démb te fi'lu bi mu jëfandikoo istimraariya lay tekki, dana tekki lu teew, dana tekki luy ñëw. wa baadu yarkanu la waxal li tasadduri ila riasatin bila tasattur walam yumayyiz bayna fardin wa sunnan wa yajribul wara li moo jibit fi kon wala mooy laasi ne da ngeen gis bis dana ñëw ngeen gis ay jëmm yoo xam ne dañuy dajale mbooloo ci turu yàlla jiite leen, te yàlla dañ leen jiitale xamuñu lan la farataal, xamuñu lam farataal ca lu ñuy jëf ak lam sunnaal. koo ci jiitaleen ci kanam ci ak julli bu juumee boo ko ne subhaanallahi mënu koo defar ba noppi jiite mbooloo ci wàllu diine, waaye jibul waraa li moo jibil fitan, waaye mu ngi leen tëral programme boo xam ne seen alal ak seen doole lépp ña ngi ko cay def, jàpp ne ña nga ca dara te tus nekkuñ ci lu may lu nar andil fitna ëllëg. yooyu yëpp mu ne la ko waral nag liñ xaman ci Bàmba ji mooy sëriñ bi képp koo xam ne ku masaa ñëw ci moom bu la defaree ba nga defaru, bu xamee ni yow kat defaru nga, defar nañ la ba nga defaru, waaye sa kattan nag mi ngi yem ci jéem a téye sag defaroo, waaye amoo capacité defar kaneen, du la boole kenn, da lay digal rek nga góorgóorlu ba liñ def ci yow nga fexe ba dara du ko dindi. comme defar nag ba nga defaru mu def ci yow lu mën a defaree nag kooku lay boole ak nit, waaye cheikh bi daawud yam ca loola de, bu la boolee ak nit ba noppi day def wasiya, wasaaya yi ngeen gis yëpp bu leen jàpp ne kat yim ci gis yéen ci gisul moo ko ëpp, ndax kenn ku mas a jaar ci loxoy sëriñ bi mu tarbiye la ba noppi yabal la rek sax bàyyi la amul lettre de mission lay boole ak yow, mooy lettre boo xam ne mooy sa ligne de conduite bi nga xam ne foo boo xëyee fa ngay teg sa tànk di ca gàggantikoo boo gisu sëriñ bi gis ne lii la booleel nga di ci gàggantiku. cheikh sépp ay wasaaya lañ am, ñi mu jaar ci moom nag tamit defar leen laa war, waaye yëmut ci loola ma nga teg bëtam ak noppam ci yow waxtu woo defee loo xam ne lu wute ak loola mu woola jubbanti la. léegi nag kon koo xam ne yow jaaroo fenn ci sa bopp nga nekkan ak ci sa adduna ba mu neex la rek nga xëy kaalawu wa ba'dhum tara'u sa ta'ammumi mutawij ra'si ma at-talassumi tashabbu'an bi ru'asa'i salihin man hammu umridal jali'in kullain wa yazkurullaha kathiran bi lisan wa qalbuhu atlasu min kulli janaan, wala ba sëriñ bi wax loola ne waa ji kaalawu kaala gu toll ni ñay di tudd yàlla di bind di wax waxi sëriñ te xol baa gën a tilim xol yépp. ngeen gis koo xam ne nee na boo ko tuddee réew mépp xam ko, kilifa gu mag lañ ko jàppe, wa siitu untasara fil buldaani wa huwa kal xirdi la da rahmaani, ndax lañ santaane nekku ci. yooyu nag ñaata lañ ci gis ci at yu mujj yii tey ñoo xam ne dañoo dajale mbooloo di leen rëgër rek tëral leen ay programme yoo xam ne dara du ci
dara du ci laalu tew ci ak sëriñ bi te jaaruñu ci seen benn sayxul murabbi dañoo xëy xëy rek samp seen bopp. loolu ñaata lañ ci gis ak lan la jur ak ban beneen phénomène boo xam ne bu garaaw la moom itam bu yoon yu mës a xam muy jigéen ju xëy xëy soppi boppam ab jàngkat wala sikkarkat dajale ay góor yooyu ay mukallaf ñu wër ko muy yëkkati baatam ca kaw di sikkar wala muy jàng xasaay dañu xam ne loola lu ko gën a araam mënta am ndax jigéen dafa am fu ñu ko yamloo jaamu yàlla gi gën a màgg muy julli sax même bu wéetee moom ci boppam dañ koo digal mu yàllu la muy jàng ndax baatam awra la farata rek la ca sañ a wax te farata ca sax dégg nga la ca alquran wax Seexal Xadim dénk ko sun maam ja soxna Penda Buye ak képp kuy jigéen wal tax fi di sawtiki dëhëran tushkari jigéen lay farata sax dafa war a wàcce kàddoom loolu la digle de bu koy wax sax dafa war a wàcce kàddoom ba kenn du ko dégg wër te jaxasoo yi ak góor xoolal yoonu murit loolu ni mu ci nekkee lu fondamental nga xam ne suñ kër yi sax kër yi seex si kër yi sëriñ si xoolal ni ñu koy liggéeyee fa jigéen ñay nekk dafay mbóotu roqoo ba nga xam ne sax ku dul ku bokk ci biir kër ga doo ko xam yow miy doom sax tey góor doo am fitu dem ci sa kër yaay waxtu wu nekk soxla su far moo la fa yóbbu te boo ko bañee teg sa tànk sax doo ko fa teg day ñëwoo faa toog naa da ngay waxtaan kër yi mboolem njabooti sëriñ Tuubaa yépp jëleel naa sëriñ bi loolu moo fa aman sëriñ bi mësoon a maye dara ci lu néew ci jaxasoo góor ak jigéen bi ñuy tabax jumaa yi jaaree soxna yi waa kër gu mag dañoo ñëw ci soxna Fat Tàkk ko maam yi Cheikh Mouhamadoul Mortada laaj ko mu laajal leen digal ndax mën nañoo barkeelu ci liggéey bi ci matériel jumaa ji ci dojee xeer yi di yanu sëriñ bi na xam mën nañ ko de waaye ci ay charte daal di waru suñu isaa jenn ba mu ñëw mu wax ko ne ko jigéen ñi dafa am lu ñu wax sëñ su leen koo gàntul waaye nag faw ñu teg leen ci aw yoon ñoo bëgg a barkeelu ci liggéey bii jaamu bi yàlla nag bu bëgg a barkeelu ci néeg bu ñuy tabaxal yàlla kenn mënu koo gàntal loola waaye nag faw ñu teg leen ci aw yoon ne ko ñuy andi bagage yi buñ ñëwee nañu wàcceel góor ñi ci wetuk saalum gi ci buntu kër Assane Ndiaye muy kër suñ daaru Assane di kër soxna Fadde gii ñii ñeneen ñi nañ wàcceel jigéen ñi ci kër Modou Moustapha muy fii ci côté ba gànnaar bi muy ci buntu kër si Modou Moustapha buñ bokk fu ñu jëlee buñ bokk fu ñuy sottee ndax ne ko góor ak jigéen kët fu ñu dajee dafay mel ni sawara ak mbopp sawara ak mbopp fu ñu dajee bu leen fa ngelaw fekkee rek jaxase leen te boobaa àddina tukki seen àddina tukki góor ak jigéen it fu ñu jaxasoo bu yàggee góor mag fekk leen fa muy seytaane sëñ bi loolu la doon santaane kon nag bu ñu demee ba biir Bàmba ji jigéen am fitu toog ci place bu pël bii li ko wër lépp di ay góor muy yëkkati kàddoom boole jaxasoo ba ak yëkkati kàddoom ne xasiida lay jàng walla day sikkar loolu it luñ ci dugal la loolu waree su ko cee bàyyi te mi ngi màgg te loolu bëkk démboo njaay dem mais waxuma jamono yu sëriñ bi waaye jamono yëkku jiitu tuuti sax kenn ñemewu ko loolu luñ ci dugal la muy lu jara xeex loola moo màgg tey góor sax dem bay sukk ñaari bët yoo moom di jébbal boppam jigéen te ki yàlla yónni ci nun wax ne lan yufliha qawmun walaw amruhum imraa Seexul Xadiim kenn ku ne xam na ne fa mu jaarale Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadil Sëriñ Masamba Sëriñ ma Roqoy bu sa ca Téen fa la jaarale soxna Astu Mbàkke Kajoor soxna Fadja ak soxna Faati Penda ak soxna Mariama Kunta ak
njaboot gu mag gépp ci jàngal ak tarbiya ak tarxiya waaye musta noppi kenn ci ñoom ba boole laaj góor ni yow koy góor nga di ko tarbiya wala nga di ko jàngal déedéet ay saa bàjjen da leen di booleel ay jigéen ñu di leen jàngal di leen tarbiya kuy góor mu yabal la ca góor ñii mu tarbiya la loolu mooy yoon wi mooy Bamba ji la leen lu ci dolli lu ci amaat lu ci dolli la ci yooyu yëpp tey